أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa ngi nuyu bokki jullit yëpp di leen ziyaar leen ndokkeel ci weeru koor wi nu jógee ak ci koor gi di leen balu xaq di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala nangul nu te boole nu jéggal. di leen day kàddu rek ci kàddu yu Sëriñ Muntaqa sunu kilifa gu baax gi ak tolluwaay bi mu waxe di tolluwaay boo xam ne mooy tolluwaayu ku sàmm boo xam ne dañ ko ne ay till ña ngay dugg ci sa jur ga. responsabilité boobu la Sëriñ Muntaqa yi moom la yëg. kàddu yi dafa def taaliq alxaaji maam Cerno bu Daarul Mannaan moo yëkkati kàddu ci kore gi wane na ñi ngi ñaaj yoon wi. Sëriñ Muntaqa yëg ne moo yilif yoon wi kon responsabilité am la mu jóg. tolluwaay boobu rek la waxe waaye wàññiwul dara ci yërmandeem ji, wàññiwul dara ci laabir gi, wàññiwul dara ci mbégte mi ko ñëpp xamee. la ci nekk rek mooy la Sëriñ Tuubaa taggi woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca mawaahibu jannatu haadi niiraanu aadi. nee na yonente bi mbégtem ñi jaar ca yoon wala ñi jub waaye ñi dëng seen musiba la. loolu rek moo feeñ fii. li mu wax na itam ci ñooñu muy wax danañ toj seen kër génn leen. loolu balaaxaa ngi ci balaaxa bi ci nekk mooy bu yemoon ci dañu leen di génne danañ ko génne maanaam xel mën naa xalaat nu ñuy def kër ga dañ koy nangu wala nuñ koy def waaye bu ne danañ ko toj loolu mooy wane na soxlaa lu ñu leen dara. waaye bala ñuy àgg foofu fépp nag maa ngi laa biire sama bokki jullit yooyu. suñuy bokki jullit lañu sëñ bi noonu la ko waxee suñuy bokki jullit ak nu ñu mën a tudd nag moo xam wahabit lañu tudd wala salafit wala ahlu sunna wal jamaa. ña nga xam ne ñoo ca ñàkk a jublu Serigne Touba te ñoo tax Serigne Muntaqa di wax maa ngi leen di laabiire ñu jéem a xam Serigne Touba. dana la jaaxal lool ab jullit nu muy ñàkk a jublu Serigne bi ci boo ko xamee. Serigne Touba mi nga xam ne dundam gépp ci boroomam la ko jeexal ànd ak alquran ak yonent bi te mooy sunna. nam ko waxale boppam wax na ko dund ko. wax na ca xasida ga waqaani ila llahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashiq. jëme naa sama lépp ci yàlla ànd ak alquran ak sunna ji nga xam ne moo ma gindi moo ma teg ci yoon. waxoon na ne zahara li anna atisaamam bil kitab wa bi xadiithil mustafa huwa sawaab. leer na man naññ ne mooy ci alquran ak sunna su yonent bi loolu rek mooy ak jub. Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. kon bu dee wéetal yàlla ak daawa woote ci yàlla defe naa Sëñ Tuubaa kenn mënu ko caa jiitu ndax wéetal yàlla waxe na ko dund na ko. boo demee ca xasida ak fulku téere fulku wax na ne lii baana anna allaha la rabba siwa al kawnu kulluhu lahu wa ma hawa. leer na man naññi ne kenn du buur ko dul yàlla. kawnu bi ak li fi nekk lépp yàlla dong nga ko moom kenn bokkaale ko moom. noonu la doon wootee itam jëmee ci tawxiid ba bi ko tubaab bi yóbboo ca géej ga ca seen biir mu di leen woo ci tawxiid. gis nga xasida lay sel birru kam fa taalife maa ngay wax ak ñoom naan leen inna ilahakum ilahun waxidu wa ma lahu min waladin aw walidu. na ngeen xam ne yàlla mi leen moom bindi leen kenn la amul doom amul waajur. ñoom dañuy tudde yàlla ñett. yemul ci tubaab yi waaye géej gi sax dem na ba taxaw ca tefes ga di woo géej gi ci tawxiid naan ko nanga ma seereel na yow géejug maa yomba gi jaamub yàlla laa liggéey katub Mustafa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. na nga wéetal yàlla nag te bul toppandoo ñii di def yàlla ñett. yàlla kenn la. li yashhad bi kawni abda man yaghfiru damba wa kawni xadimal Mustafa baxra ma yomba. naan ko ayaa baxru waxid na nga wéetal yàlla yow géej gi. ayaa baxru waxid laa tuthallis
fa rabbuna taala an at-tathlithi akrim bihi rabba. defe naa foofu la daawa mën a yem. bu dee alquran dundam gépp mu jeexal ko ci alquran fu mu mas a nekk ba muy nekk ci loxol tubaab yi sax gànnaar jolof ba njaarim day sàkk ñaar fukki nit ak juróom-ñett bés bu na ñuy wàcce alquran ba fi mu ne nii diggante Tuubaa ak njaarim loolu mi ngi fi. bés bu set ñu jàng alquran suba ak ngoon sàkkal ko barab buñ koy defee tudde ko daaray kaamil ba tey jii. bu dee yonent bi moom ku ne xam na niñ ci demee woon dafa xaajoon at mi juróom benn weer yëpp nee na mu warul ko ci di ko ci tagg yi ci des muy julli ci moom ca xasida ak mawaahibu salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maatisaay. njabootam gépp daanaka mu tudde leen yonent bi tàmbali ci ñu jëkk ña muhammadul mustafa muhammadul fadil muhammadul amin muhammadul bashir ak mahamid yi nga xam ne sax jotuñoo gudd fan. kon léppam yàlla la, léppam alquran la, léppam yonent bi la, kon léppi Sëriñ Tuubaa diine la. kon nag ñi ko xamul nañ ko jéem a xam. ña ca des nag mooy ñi nga xam ne ni yàlla def Sëriñ Tuubaa neexu leen te ñoo tax Sëriñ Muntaqa di wax. Sëriñ Abdul Ahad noonu la ko waxee woon ñaari ñii rek la kam ñi ko ñàkk a jublu ñaar rek la ñi ko xamut ak ñi nga xam ne ni ko yàlla def neexu ko ni ko yàlla def neexu leen maanaam. ki ko xamul kon moo ma tax di wax ji na jéem a xami Sëriñ Tuubaa bu ko xamee rek tana ko nangu. ki nga xam ne nag ne yàlla def Sëriñ Tuubaa neexu ko moom na xam ne yàlla la sóoru ndax Sëriñ Tuubaa ne woon na ku ma sóoru yàlla ga sóoru ca xasida ak minanul baaqil qadim biraazu man baarazani biraazu man yubaarizul muntaqimal baariz zaman. ku sóoru yàlla itam la ko cay fekk wax na ko ca xasida ak wa kaana xaqan jazaau man baaraza dal arshi buka fa kullu man abkaahu dul kursi baka. maa ngi jégalu ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.